di joxe sunu cant ci moom cant gu am fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem di ñaan mu jëm ak xéwalam yàlla moom dañ ñu dooti ko ci ruuxu ab jaamam tey ndawam Muhammad di ñaan ngërëmam ak leeram yàlla moom dañ ñu dooti ko ci jaamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul noo ngi nuyu bokki jullit yëpp di yeesal sunu dénkaane noo ngi nekkoon ci waxtu bi nga xam ne ñu ngi ko na sa ay per yu wurus per boo ci jël man nga cee am jóg sakkan bu la mën a jariñ ci sa dundiinu adduna ak sa dundiinu alaxira noo ngi ñëw ci buntu bi nga xam ne ci la ñuy waxee ngëneel la tudd yàlla ak di ko fàttaliku foo toll ak ngëneelal foo toll ngay ñaan xéwaluk sunu boroom ak muccam di dotte ko ci ndawam la te di jaamam waaye ak it di jéggulu sa boroom ci tolof tolof yi nga def ci pas-pas ci kàddu ci jëf bu njëkk bi di tudd yàlla di ko fàttaliku ci sa xol mooy li tax a jaam bi jegeñ boroomam ndax suñ boroom bi mu bindee ruux yi démb nga xam ne ruux mage na at yu bare yu kenn mënta lim jëmma ruux dafa nekkoon ku set wicc ku amee aku xam aku yëg ci boroomam waaye bi mu duggee ci jëmm ab diir fii jëm nekk di adduna saytaane mi fi nekkal ak bakkan ak bànneex tax na lam xamoon démb lépp mu fàtte ko ndax kiiraay yi fi dox waaye ruu ca josaan amutoon kiiraay ci digganteem ak borom kon lay tax ruu dellu fa mu nekkoon démb di yëg boromam di ko dund yoon wa ci gën a kawe mooy tudd yàlla boo gisee ñi di ko sàkkal ab lim du dara lu mooy bëgg nit ki gën a sawar bañ a tayel ndax looy def ñaare te amut ab lim mën na la yuqat loo léeg-léeg sax ngay dégg ñu ciy wax di wane ne li miñ ci jafe ak dog yi nga xam ne xëy na dañuy am benn ni déggin ci diine ku ne xam ne dafa yaatu te déggin yi wuute na waaye lim yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ba tey di leen tuubal yàlla ndax man danaa ko tuubal bis bu set juróom ñaar fukki yoon loola ak bari la ciy jublu waaye daf cee jublu misaal rek waaye du dañ di tuubal yàlla ndax kenn ku ci nekk ak fam toll ak la doon bàkkaar ca moom bàkkaarub kii dooru jóg bokkut ak bàkkaarub ku yegg bàkkaarub yonent yi bokkut ak bàkkaari wëli yi bàkkaar wëli yi bokkut ak bàkkaari ñi topp ci ñoom ba liggéey ñëw ba ci gën a suufe moo wax ne la kon tudd yàlla dana doyoon sax ci li nga xamante ni jiitu woon na ci buntu bu njëkk bi liñ ci waxoon li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne suñ borom moo wax ne ni ma jaam bi njortoo rek noonu lay àndeeg moom su ma tuddee ci wéet ma tudd ko ci sama jëmm su ma tuddee ci mbooloo ma fa tudd ko ci mbooloo mu gën moom ma tudde boo déggee ñu naan tudd yàlla nag liy tax ñu naan zikr baat bi mën naa tàmbalee ci kàddu
muy tudd ko ci saw làmmiñ waaye nag lañuy bëgg nga di ko tudd ci saw làmmiñ lu bari lañ ci jublu mooy nga di ko fàttaliku ci sa xol ba mu sax ci te duutu ci jóg mukk ndax nit ki buy fàttaliku boroomam ba mu sax ci xolam dana tax balay waxati lu yàlla gërëmul dana ko seet ndax dana ko wóor ni mu ngi janloo ak moom dana ko wóor ni mu ngi koy dégg balay xoolati lu suñ borom subhanahu wa ta'ala gërëmut it dana ko seet bala koy déglooti dana ko seet bala koy jëf ci loxoom wala ci biiram wala ci péyam wala ci tànkam it dana ko seet ndax sikir bu saxee ci làmmiñ ci xol la jëm te bu saxee ci xol dana tax jaam bi bàyyi xel boromam subhanahu wa ta'ala yonent bi wax na ni amul benn sarax bu gën tudd yàlla wax na ni ndax duma leen xabaar gën gi seeni jëf te gën caa teey fa seen borom subhanahu wa ta'ala te gën koo yëkkatiku ay daraja fa seen borom subhanahu wa ta'ala te mu gën ñeel leen ci dundale wurus ak xaalis te mu gën ci yéen ngeen di dajeek seeni noon di dog seeni doq ñuy dog seeni doq ñu ne ko kay yow ndawal yàlla mu ni leen loole mooy tudd yàlla ci saw làmmiñ di ko fàttaliku ci sa xol mu wax ni misaalum kii tudd yàlla ak ki nga xam ni di tudd yàlla mi ngi mel ni kii dund ak ki dee boo ko xoolee kon dafay mel ni sore nañ lool mu wax ni ba tey aw nit duñu toog di tudd yàlla ndara bu malaayika yi yërmande dinañu leen peeg sotti ci ñoom yërmande sunu borom subhanahu wa ta'ala wàcc ci ñoom ak dal suñ borom it fàttaliku leen fa moom ak ca ñafan ak ñane fa moom kon jataay yëpp tudd yàlla dafa yaatu jataay bii ñu toog nii jataay yëpp tudd yàlla la doonte ngàbbanu suñuy kurus di zikir ci ay turam waaye li ñuy wax lépp ci moom la jëm ndax tudd yàlla toog di waxtaane sunu borom subhanahu wa ta'ala ci tudd yàlla la bokk tudd yàlla moo xam dafa aju ci turi sunu borom yi wala mu aju ci moom loolu lépp ci tudd yàlla la bokk ak di ko fàttale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni amul doomu aadama jëf ju muy jëf ju ko gën a mën a musal ci mbugalum yàlla ci tudd yàlla kon jëf ji gën a mën a musal jaam bi ci mbugalum yàlla mooy foo toll di saxal tudd yàlla ci saw làmmiñ di ko fàttale ko ci sa xol mu ne su fekkoonte ni dafa am kenn ci yéen ku toogoon ci koñu këram wala ci biir këram di seddale ay dërëm di ko saraxe ngir yàlla kenn toog di tudd yàlla ka toog di tudd yàlla moo ko gën moo wax ni su ngeen rombatee ci dëri aljana yi ni ngeen toog te bàyyi ko xel ñu ne ko lan mooy dëri aljana yi mu ni leen jataay sikir jataay boo xam ne dañ fay toog di tudd yàlla ak di ko fàttaliku mu ni it amul benn doomu aadama loolu ne xolam ñaari bunta ngi ci wala ñaari néegi ngi ci benn bi malaayika moo ci nekk benn bi seytaane su saxalee tudd yàlla seytaane moom tudd yàlla daf koy lakk ni safara di lekk leneen lu dul moom waaye nag su sàgganee ci tudd yàlla seytaane def ko dëkkuwaayam di ko jax-jaxal nam ko soobe ba moom ko wax na ni képp ku julli fajar ci mbooloo toog di tudd yàlla ba jant fenk mu julli ñaari ràkka mel na ni ku am yoolu aji aj buñ nangu ak umra buñu nangu am nañu wax ni daa wax ni ku toog gannaaw ba mu jullee suba ba noppi di tudd yàlla ba jant fenk lu tolloo ko gopp mu naafila wëlbatiku na ànd ak ajub
ànd ak yoolu aji xaj ak aji umra. nee na aji tudd yàlla ci way sàggan mi ngi mel ni aji muñ ci toolu jihaad ñépp daw mu des fa di muñ ngir yàlla. ki toog ak way sàggan ci tudd yàlla muy tudd yàlla noonu la mel. mu wax ni ba tey it amul menn booloo muy toog ab jataay teqali ko ca jataay boobee te tudduñu fa yàlla julliwuñ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leerabu dañoo mel ni ñu teqali ko ci meddu mbaam te am nañ pertaange yowmal xiyaam. mu ni tànnee fi jaamu yàlla mooy ñi nga xam dañ sàmmante jant bi ak weer wi ak biddiw yi ngir lan ngir di tudd yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala. mu ni waa aljana lañuy taarloo mooy waxtu wu romb rek wala ñi xamante ni moom lañuy am ci luy nuru metit soo ko doon xool mooy waxtu wuñ masa romb te tudduñ ca yàlla. bokk na ci lim waxit ne na ngeen baril tudd yàlla ba nit ñi di wax ni kii day ab dof la. ñi nga xam ni tey mooy josaanal képp koo xam ni yaa ngi farlu ci sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala ndax suñ borom loo ko gën di tudd di ko gën a bëgg di ko gën a jublu mu lay gënal lépp di la gënal ñëpp di la gënal fépp. wan gi ngay wan gannaaw ñëpp ak lépp ak fépp jublu yàlla dana dem ba ñu jàppale ko dese. ni nga xam ne ñu baax ñëpp ñaare tur woowu dégg nañu ko li ko tàmbalee ci yonente alayhimu salaatu wasalaam ak ñu baax ñi ñëw seen gannaaw di dox seenu doxin. moom ci boppam yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ma toogaaleeg ñuy tudd yàlla gannaaw julik suba ba jant di fenk moo ma gënal ma goreel ñeenti jaam yoo xam ne doomi Ismaahila lañu doon. ma toog ak aw nit ñooñ dañuy tudd yàlla gannaaw julik takkusaan ba ba jant di so moo ma gënal ma goreel ñeenti jaam ci doomi Ismaahila ba tey. loolu lépp boo ko xoolee tudd yàlla boo gisee nitu yàlla yi di ko jël di ko def suba ak ngoon loolu lépp alxuraan la. mi ngi tagg lool ñi nga xam ni bu ñu xëyee dañuy tudd yàlla bu ñu ngoon it dañuy tudd yàlla mooy tax seeni doog ñaareelu ci bari ñu di ko def suba ak ngoon. loolu lépp di ci njariñal tudd yàlla mi nga xam ni nit ñu bari am nañ ci kumpa ba daanaka soo ngàbbee sa kurus di tudd yàlla moo xam ndaw nga wala ngay mag mu xaw a dër tuuti ñi la jege ñu ci bari li ñuy gën a jàpp mooy daf lay dofloo wala yu mel noonu te xamuñu ni lay dofloo day mooy tudd ku dul yàlla waaye tudd yàlla ngir jëm yàlla aw yiw rek la ci jàmm ni jële ak xol bu sell ak roo bu set ak yëpp borom subhanahu wa taala. bokk na ci li nga xamante ni jëlee nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne suñu borom digaloon na Yaxya alayhi salaam mu digal banni Israël ci juróomi baat. bokk na ca baat yooyee tudd yàlla ndax kii tudd yàlla mi ngi mel ni ku génn mi ngi mel ni nit koo xam ne ab noon dafa génn topp ko ab noon daf ko topp noon bu gaaw daf ko topp ba mu ñëw ci tate joo xamante ni kenn mënu koo bët
ma làqutu ca. mu ne nag kenn munta sange boppam ci seytaane ci lu dul tudd yàlla